ngi sant sama ndey di sant sama baay safar gi moom fi mu ne nii moom wax dëgg yàlla Baye Mbaye dina nu manqué lool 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 ndax Baye Mbaye def di kilifa gu matoon kilifa gu mënoon a taxawu njabootam gu mën na jàppale njabootam gu mën na encouragé njabootam ci liggéey Serigne Touba bëgg maam jaara safar gàmmo màggal dara daawunu ko nim sa dara daawunu ko manqué ngir yàlla ak yonentu bi ak Baye Mbaye si la gàmmu lépp fii lañ koy defee Baye Mbaye taxawunu lool uufunu lool dimbalinu lool jàppalenu lool xam naa ne ku mel ni Baye Mbaye daal ah yal na nu ko yàlla mayaat waaye dina jafe de dina jafe lool ndax Baye Mbaye si la daal moom moo diw nag rek day nàmpal doomam nàmpal doomi waay Baye Mbaye si la fa mu jëm yal na ko dàqal fii Baye Mbaye si la yal na nu ko yàlla fayal ndax ñun mënuñu koo fay suñu xol sedd na ci moom guy ndax nun ñi bokk ci daayira bi ñëpp ak nun ñi dëkk ñëpp Baye Mbaye danoo boole nuy ànd ci liggéeyal Serigne Touba ci suturalante di jàppalante